gendarmerie yaa ngi nii leen di jëlee ah dóor ma liif taala woy mooy bi dafa nee na du ne sa police yi neen danga ko saaga rek nga rey si nit vraiment am na ñaar ñoo xam ne moom lu mu laa bëgg xool police yi nee na dañ ko saaga ñu fekk booy ba seen biir kër génnee ko yóbbu ko seen poste dóor booy bi ba booy bi nekk diggante dund ak dee ba mu farfa ñàkk bakkanam parce que nit même bu la saagee waroo dem ba gàllam di ko jëli billaahi saaga rek saaga kase amul leneen saaga kase saaga rek waaye ñaar yoon lañ fi rey nit te justice du def liggéeyam nga ne waxuñu woon justice pour mu def liggéeyam justice ban liggéeyam lay def affaire bu fekkee day yomb nii rek ñëpp nga teg si loxo justice dañ ngay continuer di ko def rek kii di wax duul rek damay saaga sax kan la Ici c'est Rosso Sénégal. Sinon pour dem foofu balaa gars yi di ko sa bopp. Dem nga liggéey sa liggéey si pont ngay ana sinon wag taxawal si manifester ba sa bopp nga indil fi beneen problème sinon da ngay dem nga liggéey àggale seen pont be boo yaa ngi boy mo la ba ngeen di bi xex ba ne Justice pour Vietnam! Justice pour Vietnam! Justice pour Vietnam!
Ñëpp gis image boy mari xex bi boy rende sen bir yar nga wara rende ak ñala nga yeen bu leen jëngal seen bir ni xexal ni aujourd'hui avec Sénégal cette fois c'est la dernière fois que les jeunes subissent de la violence de la part des forces de l'ordre. Comment ya Allah jangan baik baik Vetala makanya Vetala ngene naa la invité magal abonel rek abonel xamoo ko de fekkee da ko roos moom booy mënoo ko xam quoi waa kër nga ne jaaxle seen waa kër gëñam Vetala ngi nii borom orange bee ne rakam la rakam bu bokkal ndey ak baay ne waaye dañ mel dañ bëgg xeex waaye dañ bëgg a dem ci gendarmerie fële waaw
boy dañ bëgg dem xeex boy dañ nam ma xeex boy dañ nam ma xeex boy dañ nam ma xeex boy yaa ngi mel di dem boy lañ war a xeex pour affronter ji lekk li ma dee waaw waaw wop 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 on a tué notre frère Vietala dañu war dem boy alma dañu war dem xool boy dañuy dem xeex Bagi dulu dong, dong. Bagi deh, komandan, modern. Juru nih, no boy ini karena juru nih. Apa jawaban? Arm. Pama, udah masuk telepon. Boy karinan. Dañoo rey suñu benn frère Vietala dañ ko dóor ba booy bi mujjee ñàkk bakkanam parce que neen dañ leen saaga police moo def loolu police Rose Sénégal ñoo jàpp suñu benn frère dóor ko ba booy bi mujjee ñàkk bakkanam boo yaa ngi nii am nañu jaar ci suuf pour carte gendarmerie mais bàyyi waay bàyyi la non xaar loolu may def kon Rose Sénégal frontière Mauritanie Sénégal boo yaa ngi nii di ñëw gendarmerie yaa ngi ne jege si nan gendarmerie yaa ngi ne le gendarmerie yaa ngi ne ayo yaa ngi nii yaa ngi nii armé wu di xaar booy yaa ngi nii armé wu booy dañoo wër bandi xeex sànni Ray nee na booy xeex wala ñu tam. yaa nettali lool amin kon maa ngi fële problème bi ba man maa ngi yow lii mi ngi dem de lii du baax ci Rose Sénégal la te mën naa ñaaw na trop ñaayowul nànk sax
On a tué notre frère Vieux Talla. Yo, ini armé du ñu sànni de bu yaboo na nga ñoon dem. Man sama live bi laa tax. Taal xam nga affaire bi dafa xool ñoo leen ñu dem nga live. Sa Diop may ma jàmm nga naan engagé. Waaw rek taw rek ñoo leen ñu dem. Yow demal sa yoon nga dem ñoo leen ñu dem. Yow Taal ñoo dem sa yaay bee lay ñu taal fii xuluñu taal fii. Ñoo leen ñu dem sànni day am de ñoo leen ñu dem. Ici c'est Rose Sénégal, frontière Mauritanie Sénégal. Daan ndox bu sedda Amé Wade ñoo leen ñu ñibbi ñoo leen ñu dem Kon du puus ni yow. heure bi jeex na ñoo leen ñu dem Gaay dañ leen mayoon heure pour manifester wu. ñoo leen dem Mais booy dañ bëgg a xeex. ñoo leen ñibbi Gaay yaa ngi sànni xeer. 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 Gaay yaa ngi sànni ay lacrymogène. Bàyyi xel xaaj demal nii gaa yi nga sànni ay lacrymogène gaa yi tas nan saf na de gaa yi ngeen nii tas nan gaa yi tas nan xoolal lacrymogène yi su ma dawul xam lii kay ay bomba la lii ay bomba la gaa yi tas nan ful bi